Amina doo waxtaan ak Aïda mu dellu ci néegu sëyam bale toog sëy yéen ay mbokkam yéen a ko war a mën a jàppale ngeen dimbaleñ ci soññ mu dem toog sëy. Anta Cheikh li nga wax yépp dëgg la mais instant bii boo bëggee dégg dëgg cër bi nga am ci Aïda man mi di rakkam sax aw ma ko ci moom ndax ni ma mel ak Kya yow noonu nga mel ak Aïda te Anta Cheikh Zal dafa tooñ Aïda ba ñépp xam ne da koo tooñ toroxal ko nag benn jigéen bëggul ngay sëy ñu yëkkati tuuma yu toll ne ëmb teg ko ci sa der Aïda di souffrir lu metti Zal lijjantewu ko te musuma jóg ci nopp Aïda naan ko Zal góor gu baax la kon am na loo xamante ne nii Zal waru ko koo mën a def Aïda nag wax naa ak moom mais Zal tamit ku ma bett la. ah man de su ma sañoon nga waxtaan ak moom ndax tamit Zal sonn na amul fu mu awut lu ne def na ko li fi jotoon a jaar na erreur la woon bu amoon ci diggante moom ak borom kër mais jàll na boole li ko neex ak li ko naqar yépp bés dellu ci biir néegu sëy man de loolu laa bëgg rakk sama bopp su may wax ak moom. am na loo xam ne est-ce que Aïda mus na la ko nettali ndax Aïda dafa nekkoon nit ku am sutura. waaw loolu am na moom. nit ku mën a suturaal borom këram ba lii nga xam ne nii ñu ngi ko doon jiiñ man rakkam heure bu ma toogee daf may leer ni Aïda buñ ko naxul def ko sañul lu mel noonu ndax xam naa ci moom fulla te yaruñu ñu ci ñàkk fayda mais Anta Cheikh jamono yi ñuy jaayee sama kër papa bi Zouwa daf ñoo dajale ñun ñëpp ku nekk mu yëkkati lan ca am jox la. mooy héritage bi. Aïda xañ boppam lu bari ndax Zal or moom la jéeg yëpp bëgg Aïda bu ko neexoon mu jël xaalisam jënd ci or wala mu jënd ci ay marchandises jaay wala yu demee noonu mais Aïda dafa jël 4 millions teg ko ci loxo Zal. yow la wax ni. ku xamul lekk xamoo. moo am seen héritage moom la Aïda passé les Zal pour mu dem tukki. wallaay. ah yow kay yaa ngi doog a wax na di tax Zal di përpati di rey boppam. kii ndekay ngor la ko Aïda ji mu fayee ko leneen. wallaay. sama xarit de nëbb du ma la nag nëbb na ma parce que nee naa la sutura day dem ba ci say waajur. nit ki jigéen booy sëy li ngay dund sa biir néegu sëy sa waajur bu la jur sax waru ko xam. dëgg ci anam boobu la demee ak mag nag moo tax yëguluma ko dara bu dul woon li ma ko wax duma ko naani ndox. du la ko mën a wax ndax Aïda dafa bari sutura. waaw loolu de xam naa ko ci moom. depuis xale nag ñuy ànd ba léegi Aïda nit mënumaa wax lu ma xamul ci moom. mais bii moom nëbb na ma. c'est que daa bëggoon a suturaal jëkkëram rek moo tax waxu lii la de la ko. ñuy wax sutura. Zal de kaay ma xamal la leen samp bopp ak tànk di berek moo ko dese. ci la jëm. Zal damay jàkkaarloo moom bay mbëkkanteeg moom nii lay def. du la xam ma ne ko man la Amina mu ne waaw. mbëggeel ki la. muy yéenam yow xanaa xamoo jigéen ju woon góor ginnaaw yàlla bu mu nekkoon ku lay jariñ dootoo ko defati. dootoo ko defati. Zal de instant ay bët rek la dese yàlla xam na ne li mu amoon yëpp xulli na ko jigéen ju mu gis nag jaawale la ak Aïda. ah mais nag dañ ci jàpp rek te xam ne jigéen néegu say mooy néegam. yàlla baax na man de mënu ma ci wax lu ñaaw. loolu la ma ne woon naan ñëw rek ñu waxtaan si waslu si ak comme nañ ko daan defee nga jàpp ci petite sœur. yaa ma gën a jege Aïda. waaw loolu am na Anta moom Cheikh waaye dafa dëgër loo bëgg a lijjante danga koy lijjante. dafa dëgër ba bii de tënn ma moom. kaa bàyyi naa la ak sa xarit ma ci dara bii moom wax. bàyyi naa la ak sa xarit mujj dama dem ba damay nëbbatu Zal fu ma ko seen ndax day salaamaaleykum. da lay xullee tax a fay. da lay xullee da lay xullee da lay xullee te ba pare ba di mu yërëmtalu da lay xool ba yegg sa jëm boobu da ngay bàyyi suñu chéri ñun dañ du lool de wur na yàlla Zal bu ma daan xool day sëgg dafa amoon kersa mais mu am ak Aïda problème ba léegi su may xool nii lay def. am na loo xam ne rek bëggee gi la tayu ko da ngeen koy comprendre. bii instant bii léegi déjà baax ma ci foo ma ci reetaan leer laa la wax. kon baax na xam nga lan la demal néegu Aïda nga tëdd léegi mu ñëw man doo ma sonal yaa ma dugal ci wax. ok baax na Zal rek dootu ko defati.
tey damaa ñëwoon pour ñu waxtaan bismillah. ndax fan yi kër gi xawoon naa am ay jaxasoo te dara waralu ko woon lu dul man ma am kàddu yoo xamante ni ma yëkkati ko wax kook yow wax ko ak sama tante te nga nekk sama kilifa yar ma fi ma war a yare mosuma manqué dara ba ni ma toll nii kon tey booy wax war naa laa war a mën a dégg waane di la wax ni xelu xale la rek ak dama juumoo moo tax ma ñëw di la baalu àq ndax sama kilifa nga te yar nga ma fi ma war a yare mosuma manqué dara mosuma am dara lu ma naqari ci yow ginnaaw baalu àq boobu dafa am yu bari yoo xamante ni da cee laxasu woon ndax maag Aïda dafa lu bëree ci nekk ndax tey su ma demee tukki gannaaw yàlla Aïda moo tax ndax moo jël ci xaalis bi leen seen papa bàyyi jox ma ci ma dem tukki kon du woon yoon su ma ko tooñee ma dem toog croiser les bras kon li gënoon rafet mooy ma toppaat ci ndax du ma gën a gore waane nag yàlla def na sama xel wëlbatiku na ba ñëwaat ma xam ne dama nekkoon ci erreur te erreur boobu ma nekkoon xëy na xelu mbiri xale la woon rek moo tax ma ne naa ñëw jéggalu la baalu la àq ndax yaay sama kilifa. ah Salif xanaa dellu ngërëm suñu borom rek te it man may sa baay jur la fi ma la war a jure def ci yow yarum diine Salif dama sonn ci yow da ngay suma taaw bu góor ma bëggal la suma biir xol bii wante nag ah comme que yàlla may na nga dem ba sa xel yedd boo nga dellu si waat dama koy def cant rek wante nag li nga waxa ci nag nit ak ki mu bëgg wante nag Aïda maa dox sëy bi maa ko takk sa ginnaaw Aïda newuloon kër jàmbur kër baayam la nekkoon ndax dama ko def comme doom comme suma doom yi laa ko yemal sa tante moom ngay wax sa tante ko am na complicité bu nekkoon ak digganteem ak Aïda boo xam ne bi lee amul sax diggante moom ak ay doomam alors donc dañu jàpp ne rek seytaane bu ñëwoon la wante sant yàlla bi nga ne ba gisal sa bopp bu tiré ci conclusion yi nga ci war a tiré ba mu demee ni ah sant yàlla nga gën a góorgóorlu rek Aïda jigéen la dañ ko war a tàkk mu sëy mais su demee bu ne moom bëggatul ah nga dàqee sa wërsëg feneen mu dàqee wërsëgam feneen man loolu rek laa ci gis waaw. boo jógee tamit ndax sama tante tamit wax dëgg waxoon naa ko ay kàddu yu xaw a ñagas nga baalul ma ko àq rek te xam ni njuumte la. kooku nag bul ci sori kooku moom bul ci sori foofu moom sa tante moom xajuma seen diggante sa tante moom sa tante bopp la moom sa tante de fonk bi mu la fonk yaakaar naa ne fonk teewu ma ko man mii sa tante moom kooku moom bu yow nga lijjanti ko sa bopp waaw te xam naa ne soo demee xam nga dafa gaaw ci jooy dina jooy ba jooyaale la xaaral ma yegg kër Papis tey. waa kay tubaar fakal la kay kontaan naa alhamdulilah rabbil waay jamono tey waay jamono tey wante nag sant yàlla rek sant yàlla ay jur sa doom daal
salaamaaleykum. waaleykum salaam. ah Sarr. Imam Sow. alhamdulilah Sarr Sow. Sarr. naka yi tey. sant bu baax mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm bu baax. naka yaram bi. sant bu baax. waaye nga am tawfeex bu baax. ah ñu ngi am tawfeex bu baax. ak gëj ñoo gisee de. gëj nañu gisee depuis tey keroog bu ma ñëwee kër ga ba léegi. dëgg la. man de dem naa kër Aïda ba ñëw la ma ca war a wax naa ko la ma sa war a def naa ko mais nag Aïda mee ma gis pareegul sax pour dellu si néegu si moo tax ba ma fa demee ba kii ba fekk fay waajuram sax ñoom dañ maa bett Aïda bett na ma waajuram bett nañu. Imam dama lay jaajëfal. dama lay jaajëfalati sax. dëgg la. ndax gis naa ni ñu taxawoo kon kontaan naa bu baax tey ci yow gën naa kontaan sax laay wax ndax fu ma mës a jaaxle ñëw ci yow gindi nga ma ndax ba ma jaxasoo ak samay kilifa yow yaa ma dangaa bokk ci ñi ma gindi te nag tey damay santaat yàlla bu baax ndax xawoon naa réer jaxasoo meroog samay waajur lu ne ma def ko ma ne gannaaw yàlla yaa taxaw ci diggante bi ba tey yàlla defaat nii ndax dem nga fa Aïda rejeté na la ay waajuram rejeté la te comme ñoom rusuñu imam kon jot na ma may ko baatam ndax bëgguma tamit di ko yoreel àq su ma sañoon nag duma ko mos a may baatam waaye nag jaam ak pexeem buur beeg dogalam. maa ngi lay ñaaxaat nag gën a la sant yàlla bu baax a baax incha allah loolu. ana paa bi. mu ngi ci biir maa ngi ko bàyyoon foofu muy julli sax. waaw man xaar ma ñëw àgg xool ko. d'accord waaye Cheikh man xaar dama doon génn. waaw. Oui. Entrez. ça va. waaw Seydou daal. ci loolu. ça va. yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii. naka mu. ça va bien. muy dox. sant alhamdulilah. naka sa wàll. ça va nii rek. yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii gëj naa la gis. ça va naka it tey. naka la. ay waa kër ga. muy dox. donc waa ji génn nii si. jërëjëf waay. waaw. oh kon yaakaar naa la si yow. non non même pas sax. loolu la Alioune. non mais mi ngi fi. baa mi ci jàmm. mi ngi si jàmm waaw. ah noonu la. yow na si loo ne. man de maa ngi nii. et le moral. bon. yaa ngi si. loolu la yàlla baax mooy zéro rek waaye. yàlla baax na. mais naka mu. ça va nii rek. yaa ngi ci jàmm. sant alhamdulilah. ñu naan rek bëgg a génn dox. waa gis nga de bëgg a def course yi sew rek dugg génnaat xam nga man sama génn yombul moo tax su ma génnee damay profité def yenn yi maa ngi dégg. pour mën a liiwaat. mais loolu la day baax. noonu la loolu yi bokk sax toogaay bi nii nii. gis nga de mi ngi yaa ma noonu gën a xam. nekk mi ngi noonu amuñu xool lu seet lu ma la may. ah non non. non yow tamit nag fii sa kër la. non non bëggoon ñu waxtaan tuuti rek. waa jàmm la. ak salaam. bisimilah. ci mbiri Aïda. Aïda yow nee naa la côté boobu bàyyi ko sama loxo. bisimilah. ndax boo seetloo ci ginnaaw. nekkoon naa ci jafe-jafe yu métti. waaw dëgg la moom. dund naa ko moom. maak moom nag erreur am na sama diggante ak moom te ni mu demee ku mu doonoon rek dina demee noonu. dëgg la ndax imaginer nga nekk nga tukki ñu woo la ne la sa jabar dafa ëmb sa ginnaaw dafa metti neexul moom. ñu bisi naa yàlla def na lañ doon jot amul ndax dem nañ médecin bi leeral la ñu lépp
ñëw ni baalu naa ko àq mu ne ma day dem seen kër di kaat ma jàppoon loolu ndekete tamit bon yaa ma gën a xam ba mu demee di kaatu te topp naa ci bay bëgg a dee yow mi topp ma ci bay bëgg a dee xuloo naa ceeg sama papa xuloo ceeg sama tante samay xarit mere ma ndax kan ay li ma ci gën a tax ma gën a sax jël décision bi imam bi dem na fa waxtaan ak moom mu rejeté ko ma toog ma ne nag comme nii la demee ma waxtaan ci imam bi waxtaan ci lu yaatu takk dagan fase dagan te am na àq boo xamante ni bëgguma ko dund ak moom ndax bëgguma tamit ñu ne man maa ko téye sëy wala ma xañ ko beneen góor wala leneen duma ko def moo tax daal ma jëloon sama décision may naa ko baatam ay Zal du lu ma neex nag du lu ma gën a nii la mënoon demee man de mbiri daf maa mujjee dépassé ma Zal mënoon ngaa naxante ba ci kanam ba sax tuuti ba ci kanam jéem rek xool ba xam. day yaakaar naa li ma mënoon yëpp def naa ko. loolu de am na moom. xooloon naa ak sama papa. mere woog sama tante yaakaar ni dañ maa seetaan. gis nga tey dem naa ba xam ni mënuma koo xañ bonheur kon naa ko may li mu bëgg. liñ de wax dëgg fa neex yàlla loolu de nekk woon lu ñu gën a dëgg la nag sëy dagan na tàqali ko tamit dagan na waaye tamit nag Zal duma la ko nëbb sama xarit nga Zal dangaa wéere Zal yow ak fi nga jaar ak Aïda yëpp ñëpp xam ko mu am ci loo xam sax seen diggante yéen ñaar kese la yemoon ba ci man mii si xaritam sës ko rek xamuma ko ba ma ko xamee yàggu ci biir histoire bi laa ko xamee kon yow Aïda lu mu def waroon nga koo xam lu mu def war nga koo xam mais tamit nag neexul ci xol nga tukki ñu woo ne la sa jabar lii dal na ko tamit li nga wax rek ku mu doon yow tamit nii rek nga mën a doxalee mais nag dama lay dolli xolu muñ parce que dëgg la ne gaa metti na topp nga ci wax nga lu ne fu ne ku ne yónni nga ko fa mais tamit Aïda toog jàpp fi mu jàpp rek mais du bàyyi jigéen la nag parce que mën naa koo comprendre ci côté boobu jigéen moom bu doyalee may ko or may ko jamaa may ko wurus bëggul doyal na xanaa kay day dem ba toog xelam yeddaat ko mu bëgg a ñëwaat ñëwal boppam mais mbindeef mënu ko wax lu muy dugg ci boppam dama lay dolli muñ rek parce que man wax dëgg fa neex yàlla sama xarit nga Aïda sama xarit la tante wat sa chance tuuti peut-être Aïda dina changer avis lii de moom vraiment souhaité wu ma la ko woon yéenewu ma la ko woon tamit ndax gis nga liñ ci dox ku ci nekk dox na ci ku ci nekk wax na ci. dëgg la de moom nit aussi du nekk ci yoon nga di ko xañ. du ma ko xañ benn bonheur dama koy bàyyi mu dem seeti keneen man ma dem xooli beneen gis nga. Zal est-ce que xam nga ne dama la mere woon waaw parce que ak lépp lu mën a dal Aïda yow xam nga Aïda yéen ñaar du tey démb la kon yow bu ñu la woowee dëgg la nag neexul nag nga nekk extérieur ñu woowal ne la sa jabar lii dal na ko nii rek nga mënoon a doxalee mais yow waroon ngaa xam Aïda de telle sorte que liñ lu mu def nga diñ ko xam lu mu deful diñ ko xam mais nag man dama lay soutenir parce que tamit nit ki amul lu décision et que gis nga ni ñun ñëpp wax nañ ci wax ci lañ ci àq comme ni mu waree sa tante jóg na man jóg naa wax naa Aïda dem nañ ci ba xaw see jote mais lépp rek ngir bëgg mu dellu ci néegu sëyam toog sëy mais nag sagam ni takk daganee noonu la fase daganee man dama lay wax rek di la yokk nga muñ neexul nag parce que ku nekk ku mu doon yow ku ne bëgg nga li ngay yóotu nga jot ko mais nag yàlla baax na waaw. en tout cas daal loolu lu moo fi indi woon tey mën naa ñëw seet si vraiment nag ndugal bi maa ngi tey daal la neexuma ci nag vraiment man xam nga lan laa bëggoon nga fëgg sama buntu néeg bii ndewakaay am naa nuwét bu neex Aïda day ñëwaat
mais nag li na ma am day am rek. mais yàlla baax na. jaam ak pexe rek. ak yàlla ak dogalam ñu bàyyi lépp ci loxo yàlla rek. kon xaaral ma ñëw dellu bàyyi la comme da ngay génn. waaw dëgg la bañ la yàqal sa yoon. amul problème. eh kontaan naa. ok jaajëf. nuyu ma sama paa